maa ngi ñëw si yow. ndeysaan Cumbukaay du Sané. nee naa Idriss Ndiaye su ma bëree jël tournoi. Gambien moo njëkk jël tournoi. Tyson 2 jël tournoi. tey waa Sénégal waa Pikine di xaar si Doudou Sané mu ñëw jël tournoi. loolu waa Pikine nekk ko mën a def. Gambien jël ko Tyson 2 jël ko. tey Doudou Sané mi moo ko loolu loo si wax mon frère. waaw loolu moom dañuy sant yàlla. waaw parce que tey dañoo seetaan communication. mu wax si Pikine te Pikine la bokk. soo ne taay si nga rek Doudou Sané kenn mënu ko génnee si Pikine kon tey yoon la ñu ñëw taxawu ko ba nu ko yàlla mayee ndam te bu soobee yàlla tournoi bi da koy jël. mais yow nag yow lan nga gis si Doudou Sané ñun gisuñu ko yow dama gis ne da ngaa gëm Doudou Sané. billaay dama koo bëgg champion la. li ma gis si Eumeu Sène gis ko si champion yi. gis ko si ñoom Tyson 2 laa gis ci Doudou Sané. voilà te bu soobee yàlla bu génnee si tournoi bi gisuma mbër bu koy bañ. dama ne la alburaax laa lay wax Doudou Sané Franc mooy combat bi mooy combat Doudou Sané Franc day buuxante kii day bëre kee buuxante kat la kii day bëre ñu ngi ñaan yàlla yàlla nañu yàlla suturaal tey suma booy bi tonton daa am combat Prince tey soo xoolee ay doomu Pikine rek ñoo bokk ci mukaay ni yàlla nañu yàlla suturaal tey waaw jaajëf combat la li ma bëgg mu fajal ma ko moom rek moo ma ko mun a fajal ci Franc waaw ndax communication bi mu def bu soobee yàlla comme ñun ñu ngi dund Eumeu Sène doo ko dégg fii ak Franc bu nekkee maa ngi dund fii si yàlla yóbbul lii Eumeu Sène ak Doudou Sané doo leen dégg fii ndax communication Eumeu Sène mën na jox ñëpp chance parce que mbër la mais problème bi mooy mbër na nga joxe jar yar boo bëggee ñu bëre ak ñoom wax naa ko démb ci kanamu plateau Albourakh Sénégal yëpp di ma seetaan Eumeu Sène nangul ma loolu bu soobee yàlla ñun lii la ñu bëgg Doudou Sané bii ak Franc bu soobee yàlla. waaw pare rek incha allah waaw. sant yàlla rek loolu wërsëgu yàlla la quoi yàlla ñu ko wërsëgal lañ koy sant bu baax a baax di ñaan yàlla daal jël final bi waaw ñu loolu la ñuy ñaan yàlla waaw. Boy Diakhao champion la dañuy ñaan yàlla am ndam ci moom rek kese jërëjëf.
réew mu dee réew mu dee pour na sëriñ xoolal nañ ko yow na tey rek jàpp daagu ñibbi du moromam sax billahi dañoo gëm lu ñuy entraîné bu jàppee rek wax bi jeex billahi dafa neex a faral dafa liggéey bu simmee ko rek xam ne mbër baa ngi nii ak fit bu doy a doy moo nekk ni Ngari Mayo champion Tiampol baa ngi nii Ngari Mayo a ngi noonu dama seetaan ko ki mooy Ngari Mayo bu feccee mu neex bu bëree mu neex billahi wallahi mbër day xajam mbër day xajam góor doole góor doole góor doole dara xool waay Ngari Mayo wuyu média bi góor doole waaw doole ma yaa am doole waaw waaw yaa am fit waaw waaw yaa mën a bëre waaw waaw yaa mën a bëre waaw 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 maa ngoog Ngari Mayo ngoog ak ñëw ci loxo gauche man duma topp sotti ci bopp bi sotti ci bopp bi da ngay ñëw yow da ngay bokk yow da ngay bokk si laa inshallah ñëw ici dans quelques instants dans quelques instants léegi ñu dem ak dernier bouteille bi kese dans quelques instants ajam dem moom day naaw day naaw day naaw Ngari Mayo ngi dem ci biir géew Ngari Mayo ngi dem ci biir géew Ngari Mayo ngi dem ci biir géew bi Ousmane